man la Naye Ndiaye nekk responsable fii ci AM DEM Thiocé Est. ñu ngi nuyu ñëpp njëkk di remercier waa marché Ocass muy marché Nguélaw marché Sandicat ci li nga xam ne noonu la ñu àndee ak AM DEM ci seen collaboration bi nga xam ne nii mooy activités yi nga xam ne nii moom la mouvement AM DEM di def. ñëw nañu fa bi ñu jàppee cleaning day bi waxtaan ak ñoom waxtaan ak seen responsable ñu am ay yoo xam ne ni jàmbat nañ ñu ko ci biir marché bi muy seen toilette yi nga xam ne ni ñu ngi ci biir marché bi boobu ba léegi ci la ñu nekkoon ak ñoom di ko liggéey ba kaar macha allah mu taaru lool. bi ñu defee loolu ba pare ñu ne dañu koy tëje ak cleaning day bi nga xam ne ni moom la président Macky Sall woote. ñu nekk ci loolu ak ñoom ba yàlla def alhamdulilahi rabbil alamin la ñu ci bëggoon am nañu ko bale nañ mu set sell na car macha allah. waa xam nga yéen ay journaliste ngeen li xew ci dëkk bi yéen a ñu ko gën a xam li xew ci réew mi yéen a ñu gën a informé wu ku ci nekk xam na ne mouvement AM DEM depuis 2016 le 27 février 2016 le président Cheikh Issa Sall am benn partenariat bu mu séq ak commune Mbour taxaw def ni nga xam ne mooy juge bu ñuy fal ni muy taxaw di def wala médecin bu ñuy fal ni muy taxaw di def yëg ci loxoom ne yéen waa Mbour lépp lu baax loo leen di def boo leen gersoo di ngeen ma ci gis bu fekkente ne sax lu bon ngeen di def dinañ ci ànd ak yéen ba mu baax ñu teg ko ci yoon. ci loolu la président Cheikh Issa Sall nekk ci loolu la mouvement AM DEM nekk waaye nag nit kuy dem fu nekk dina am koo xam ne toujours la ngay def du ko neex mu di la gàllankoor ñu def benn méga meeting muy anniversaire mouvement AM DEM 2007 invité képp koo xam ne nii kilifa nga ci réew mi képp koo xam ne responsable nga ci département de Mbour képp koo xam ne kilifa nga ci biir commune Mbour am. benn ministre bu nekk ci département bi ne yéen waa Mbour doo leen am jàmm ci këruk àdduna muy ministre Oumar Youm jël responsable Mbour yi yóbbu leen ci jour boobu ngëriñ te boobu fekk ne ministre Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ci meeting bi ministre Mor Ngom mu ngi ci meeting bi rakk président Macky Sall Aliou Sall mu ngi ci directeur cabinet ministre responsable parti bi yëpp ñoom ñu ngi ci biir meeting bi toog moom mu jël ñooñu. yóbbu leen ngëriñ pour bëgg loolu président Cheikh Issa Sall ak mouvement am di organiser mu am benn fiasco boo xam ne ni dina ci am ñu ne déetawaay le 28 décembre bii ñu jëm bii ñu génne ñu ne dañuy def benn programme ndax président Cheikh Issa fi mu teg tànkam mooy fi président Macky Sall teg tànkam Macky Sall wax 5-3-5 muy programme boo xam ne ni lu am solo ci am réew. président Cheikh Issa ne dama ciy ñëw waxtaan ci ak commune Mbour département de Mbour pour ñu xam Macky Sall fi muy teg tànkam fan la moom ministre Oumar Youm jëlaat ay ndaw tegaat leen ne leen créer leen mouvement bu ñu naan Youm kon moom la muy séentu ak la mu doon wax moo nekk ci moom ne mouvement AM DEM ak président Cheikh Issa Sall du ñu def dara lu baax ci dëkk bi te président Cheikh Issa Sall ak ay responsable am tegu ci li nga xam ne ni moom la président Macky Sall bëgg mu ne lii lu ñu si def lekk dinaa ko fànk bi ñu jàppee cleaning day bi yéen a ngi fi le 4 janvier ñu ngi woon préfecture ak buntu stade Caroline Faye di def cleaning day mu rafet lool car macha allah préfet nga fa monsieur le maire Fallou Sylla ba nga fa ba moom monsieur le maire Fallou Sylla au passage ñu koy nuyu ñu biñ manqué ay problème masque moom moo génn si xaalisam jox ñu dem jëndi ay masque ñoo jox population ba Mbour mi nga xam ne nii ñoo nekkoon foofu pour ñu liggéey mu rafet waaye damay wax ne séntu asamaan jarul buuxante 2024 sori na moom ministre Oumar Youm bu fekkee dafa bëgg a jël siège président Macky Sall bi mu toog pour toog si naka déclarer officiellement mais bu mu jël moyens yi nga xam ne nii moom la ko état di jox pour ñu siy liggéey mu jël ko di ko xeexe di si campagne pour 2024 mu mën a remplacer président Macky Sall dafa teel kenn du donn sa baay te deewagul da ngay bàyyi ba sa baay dee nga doon ko donn président Cheikh Issa Sall nag nekkul ci loolu responsable yi ñu am nekkuñu si loolu si li ñu nekk mooy fi président Macky Sall teg tànkam ñu teg fi suñu tànk
fi mu teg bëtam ñu visé ko xool loolu. cleaning day bi ñuy wax démb la nekkoon suñu 100e cleaning day boo xam ne ñu ngi koy def avant président Macky Sall di ko lancé tey moo nekk 101e ndax ñu nga woon sa Médine di ko def te bu suba gannaaw suba ñu ngi demaat faneen pour wax ji bañ a gudd daal am dem ak président Cheikh Issa Sall ci loolu la ñu nekk si la ñuy dox di wax président Macky Sall nag ñu ngi lay wax ne la na nga xoolaat sa taxawaay fi ngay xoolaat sa taxawaay mooy responsable yi nga xam ne dañoo nekk fii ci biir Mbour jël ñi nga xam ne ñoo la gën a contre bokk ci ay parti yoo xam ne toujours ñu ngi lay gësal kàmb toujours ñu ngi lay lala ay plan yu bon ñu jël responsable yooyu andi leen di ànd ak ñoom loolu dama ne Cheikh Issa nekku ci li président Macky Sall bëgg tey ak suba ak ngoon ci loolu la ñuy dox. dafa am wax yoo xam ne boo bu ma ko déggee sax ay ree damay jàpp dama am yenn wax yoo xam ne ni su ma ko déggee sax ay ree daf may jàpp yéen waa am dem xuloo rek ngeen fi nekki waaye waa am dem ni ñuy xulooyee neex na li tax ni ñuy xulooyee neex na mooy lu soxlay doomi Mbour li mu waa doomi Mbour lu ñu soxla lu nekk waa am dem fajal leen ko ma ne ñuy wax kenn mënu leen teree wax waaye président Cheikh Issa Sall jëf lu bari wax lu ndaw la xam ñi mu àndal jëf lu bari wax lu ndaw loolu lañ xam. Mamadou Lamine Ndong président marché Sandicat de Mbour. daje bi tey mooy ñun waa Sandicat ak waa am dem en particulier dañu daje fii pour maanaam examiner maanaam def évaluation liggéeyu set setalu démb bi remercier notre camarade le président Cheikh Issa Sall ak le quartier ak waa mouvement am dem yëpp moo ñu indi fii tey avant set setal bi dañu am pacte d'alliance ñun waa am dem ndax avant set setal waa am dem dañu faa ñëw liggéey fa liggéey bu énorme benn ca syndicat bu mu lóoree nga xam ne daanaka ay gaal mënoon nañ faa jaar waa am dem lépp mobiliser soutenir ñu ci ay moyens ci suuf ak graawaay lépp ñëw aussi sunu douche yi nga xam ne moom la ñu suturloo ñëw ñàkk ci plus de 1 million et poussière carrelé ko defar ko lépp ñu soog a dugg nag ci soog a ko ñëw nag le jour J muy le 1er février setal sunu syndicat bépp dindi lépp loo xam ne moom laa doon xeex démb ak barki démb ci municipalité bi ñu yombalal ma ko ndax kenn l'histoire retiendra que ne grève nañu 1 mois yoo xam ne fii ñu juuti ngir lan mbalit moomu waa am dem débloqué nañu gros moyen de matériel et financier xale yëpp ñuy mobiliser ak waa quartier bi dindi ko loolu cant la boo xam ne ñoo ngi koy sant waa am dem bu baax a baax di ko yëgal waa Sénégal di ko yëgal président de la République ndax yónnee na fi le président Thierno Mbeng président national des mareyeurs du Sénégal yebal na fi bépp autorité bu ñu amoon doléance yu ñu waxoon président ne suñu sañoon syndicat bi nga xam ne moom la 16 collectivités locales yi ci département de Mbour yëpp nga xam ne fii la ñuy approvisionné ci fruit du mango du madd du orange du gerte gu tooy ñu defal ñu ko marché moderne ñoom nag waa am dem anticiper nañu ndax ñoo ngi ciy béy seen waar kon président loolu ñu doléance yooyu ñu la waxoon Cheikh Issa Sall ak waa am dem tout entière jigéen ñi gune yi ñëpp mobiliser nañu anticiper loolu ñoo ngi ci góor coow amul syndicat marché syndicat waxuma feneen de marché syndicat coow du fa mos a am ñun waa am dem ñoo ñëw ci ñun commencé ak ñun bu yàgg ci lépp loo xam ne mooy salubrité lépp loo xam ne mooy inondation du ñu ci dimbale yaakaar naa ne ko lay dimbale doo ban coow nga ci am xanaa sant leen ak gërëm leen ñu jàpp ne ñaan bu nangu la rek ñaan bu nangu su ñaan nangoo nag sonal borom loolu rek la ñaan bu nangu dong la ñaan su nangoo sonal borom waaye waa am dem mënuñu leen a remercier
man de maa ngi ak 65 ans ñun marché Sandicat ñun waa AM DEM ñoom la ñu sollicité woon ñu ñëw baleel ñu ci clinique bii le premier ñeneen ña fa ñëw nag ñun concerné wuñu wóoruñu ndax loolu taxuñu ci laaluñu ñun waa syndicat la wax je précise bien waa ñun waa marché Sandicat ñuy jaay fruit ak mango ak madd ak orange waxuma beneen secteur je précise bien mes mots je pèse bien mes mots ñun waa marché Sandicat nga xam ne madd la ñuy jaay orange mango denrée périssable ñun waa AM DEM ñoo ñu baleel ñoom la ñu reconnaître seen i bale ñoom ñoo indi ay pelle mécanique jël mbalit mi tuuri man mii doyen laa ci marché bi marché Sandicat suñ ko remonté en 1987